wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine comme ni ngeen ko xamee chaque semaine professeur Ousmane Ndiaye ñëw am benn garab boo xamante day sax ci réew mi mu wax ñu yenn njëriñ la am ci wàllum faj ak ci wàllum wér-gu-yaram professeur xam naa ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ba pare tey nag garab yi nga xam ne moom lañ bëgg nga waxtaanal ñu si ay njëriñam moom mooy garabu dibbuton lañ bëgg nga wax ñu moom yan njëriñ la am ci wàllum wér-gu-yaram. waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la fay di la ziare mbokku internet yëpp di leen baalu àq ci émission yi nga xamante ni ñu ngi koy def toujours ci njuumte yi ndax mënta ñàkk ñu ngi ci leen ci jéggalu bu baax a baax donc tey nag ñu ñëw ci garab bu ñuy wax dibbuton muy Gardenia ternifolia donc muy garab goo xamante ne dafa bëri ay njëriñ ci wàllu faj nekk garab goo xam ne tamit c'est un peu mystique ci plante mystique yi la bokk parce que mag ñi daan nañ ko faral di def seen kër yi ndax saytaane bañ fa dugg waaw wax nañ loolu donc baax na donc surtout reen bi donc mu nekk garab goo xamante ni boo jëlee xob yi baax na ci surtout fièvre ñi nga xamante ni dañuy amee fièvre waaw donc buñ koy jël baax na si ñoom antipaludien la aussi nga xam ne baax na ci sibbiru waaw mën nañ koy jël lu bari antimicrobien la moom it anti cancer la baax na ci ay cancer rek yu demee noonu xob yi donc day bokk ci li nga xamante ni day jouer sur les fonctionnements urinaires maanaam ñi nga xam ne dañuy am wàllu jafe ci wàllu saw tuur ndox donc garab la goo xamante ni bu ñu amee xob bi wala reen bi da ciy jouer maanaam da ciy liggéey bu baax a baax ci wàllu régularisation des règles maanaam ñi nga xam ne seen règle normalul moom mën na koy régulariser tamit ba nga xamante ne dina normal mooy jigéen ñi nga xam ne dañuy gis mbaax nga xam ne règle yi day du normal wala muy abondante muy bari donc yu mën ci doon rek moom it mën na ko régulariser ba nga xamante ni bu fekkoon day bari mën na ko yemale su fekkoon xëy na day metti wala yu demee noonu mën na ko defar ba nga xamante ni metti boobu da koy régler surtout les règles douloureuses tamit baax na ci mooy bi ñu doon waxtaane sànq donc day soulager comme nit ki war a am ménopause ak yu demee noonu moom it baax na ci nga xam ni bu ménopause bi ñëw dina la dimbali ci lu bari donc moom it li ñuy wax des douleurs dentaires muy wàllu bëñ yuy metti moom it boo amee xob bi di ko baxal di ci galax di ko ci góox di ko tuur di ci naan de temps en temps moom it baax na bu fekkee li ñuy wax des sommeils agités nga xam ne nit ki nelaw yi normalul day nelaw di yeewu mënta nelaw ainsi de suite suy am xobu dibbuton daf ko infusion di ko naan tamit dina dem ba nga xam dina mën a nelaw normalement daal d'accord day régulariser tamit tension fekk waaw day régulariser tension ba mu normal des troubles digestifs maanaam ñi nga xamante ne dañu am problème mu biir nga xam ne bu ñu lekkee du gaaw a rees wala biir bi maanaam la digestion da ciy favoriser da ci jouer lu am solo maanaam ci wàllu biir boobu ñi nga xamante ni dañuy am sibiru waxoon nañ ko sànq wala ñi nga xam ne dañuy amee diabète aussi garab la boo xam ne baax na si diabète baax na ci suukar bu amee xob yi di ko naan mën na koy wàccee mooy dibbuton bu fekkee hypertension artérielle tension buy yéeg aussi yéeg lu bari wala buy yéeg rek mu mënti demee parce que waxoon nañ ne sànq ni day régulariser tension kon bu amee tension buy yéeg aussi daf koy wàccee mooy daf koy wàccee lu bari donc day macha allah waaw baax na donc bu fekkee ci wàllu comme derma kii wàllum yaram derma am ñoo xam ne bu njëkk boo demee ay benn ak yu demee noonu ñoom dañ ciy faj lu mel ni ay gaana ak yu demee noonu ça c'est-à-dire pour wan na ni kon mën na faj lépp loo xam ne ay picc la ay góom ak yu demee noonu bu fekkee lu mel ni hernie la hernie tamit moom it bu amee reen bi ak xob bi wala reen bi kese wala xob bi kese boo ci am baax na di ko naan bu yàggee mën na ko saafara su fekkee tamit dafa nga amee hémorroïde la nga moom da ngay jël xob bi def ko infusion di ko naan tamit bu yàggee yàlla mën na ko saafara su fekkee ci wàllu cancer la tamit nit ki amee cancer maanaam day prévenir nit ki ba nga xamante ni bu amul cancer mën na ko bañ a yàpp ko prévention la
wala soo amee cancer aussi waxuma da ngay faj nag. mais ki bu fekkee day xeex ak moom ba les cellules cancéreuses dootuñu mën a développer dootuñu mën a màgg ni ñu waroon a màggee. léegi moom cancer ba fa mu nekkoon mën naa am fa lay yem. peut-être xëy na nag bu yàggee mën naa am kon bu yàgg mën naa am mu faj ko mais waxuñu ne da koy faj. mais les cellules cancéreuses yi nga xamante ne bu nekkee ci yaram. day développé wu xam nga cancer loolu ko tax a grave parce que cellules cancéreuses yi dañuy développé di màgg di dem. suñ demee ba tas ci yaram yi nag loolu la ñuy wax métastase. nga xam ne cancer bi tas na ci yaram bi yëpp kooku moom kenn mënatu ko faj en général. mais nag balay egg foofu exemple. cancer yi di dox moom boo koy am mën na bloquer processus da koy freiner nga xam ne léegi cellules cancéreuses yi dootuñu mën a màgg kon baax na trop. ñi nga xam ne dañoo amee drépanocytose ñoom it bu ñuy jël Dibuton yàlla mën na leen a saafara. donc bu fekkee ci wàllu reen bi la tamit. yi ñu wax ni yu bëri tamit xob bi lañ doon wax mais mën na reen bi mën na ci taxaw. mën taxaw bu fekkee tamit ci wàllu impuissance sexuelle. wala manque de sexualité wala ñi nga xam ne dañuy manque d'appétit sexuel. nga xam ne xëy na parfois mën nañu tëdd ak seen soxna duñu am envie daal dañ koy bëgg sax wan ginnaaw. loolu la ñuy wax manque d'appétit sexuel. léegi ñooñu it bu ñu amee reen Dibuton bi di ko baxal. di ko naan bu yàggee tamit mën nañoo dem ba dina leen jox cawarte sëy. donc yooyu daal lañ ci indi woon ci wàllu Dibuton. d'accord macha allah léegi nag kon xam naa ñu tëjee ko dosage yi. gars yi moom loolu la ñuy xaar garab moom boo joxul dosage yi mooy loolu. dina bëri ñu la commentaire. d'accord nuñ koy jëlee. nuñ koy jëlee parce que nit ñi tam léeg-léeg di nit day joxe garab fàttee wax. niñ koy jëlee dosage yi te niñ koy jëlee moo ci ëpp solo mooy kii. voilà niñ koy jëlee ak dose yi. voilà parce que fekkee reen bi la exemple tey boo amee ñetti reen exemple laa joxe quoi boo amee ñetti reen su la neexee da nga koy xooj. da koy ñuy wax la macération. am na koy xooj rek di naan. léegi mën nga ci naan kaas suba midi ngoon bu la neexee. reen bi su fekkee su la neexee tamit nga def ko la décoction maanaam nga baxal ko ba mu bax. di ko naan. moom it mën nga ci naan kaas suba midi ngoon kaasu ataaya nag laa wax. kaasu ataaya suba midi ngoon. su fekkee xob yi la tamit. moom boo ko baxalee ci 1 litre d'eau exemple. c'est-à-dire dose yu bëri boo gisee may wax 1 litre d'eau mooy dafa day gaaw a. da koy gaaw a naan waaw da ci bañ a yàgg nga mën koo naan mu jeex. c'est vrai mais boo defee ay 5 litres ak i 2 litres 3 litres. dafay yàgg tàngaay bi day indiwaat yeneen bactéries nag yeneen complication foofu la ñuy waxee. moo tax toujours dose 1 litre wala demi litre rek la ñuy préféré. léegi soo amee 1 litre d'eau exemple. am benn exemple poids benn ngëb rek exemple ci xob yi. raxas ko moom set def ko infusion di ko naan. moom bu la neexee mën nga naan kaasu bi ñuy ndékkee ba mu digg mën nga koy naan suba midi ngoon comme mën nga koy naan suba ak ngoon bu la neexee yooyu yëpp baax na moom mën nga ko naan avant ngay lekk wala après ngay lekk yëpp baax na boo ci jël baax na avant ou après les repas donc baax na yaakaar naa leer na voilà kon yàlla ñu yàlla bay dégg ak topp amiin te yàlla saafara ñi nga xam ñëpp dañoo feebar ku ci jëfandikoo loo xam ne joxe goo fii rek yàlla ci yàlla def barke amiin kon ñu bàyyi la professeur nga tàggatoo li jëm ci plante la semaine ñu joxe rendez-vous ba semaine bii ñëw mais vidéo bi topp ci biir nag moom ba suba incha allah waaw donc Pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yi comme ni nga ko waxee rek di ñaan ci barke gàmmu gi luñ fi joxe rek yàlla na ci yàlla def barke te yàlla na ko yàlla barkeel amiin waaw loolu rek moo ci amate am solo barke rek moo am solo parce que barke moom lu mu dugg buñ tibboon suuf sax jox la yàlla mën na ci def barke bien sûr waaye lu amul barke moom am bëriwul njëriñ moo tax quantité amul bëriwul njëriñ mais qualité moo am njëriñ dëgg la donc noonu lay demee ñu ngi sant ñëpp leer nga wax di gërëm ñëpp daal di leen joxe di daje rek beneen asalaamaaleykum wa rahmatullah